xam ngeen lii tamit lii jaaduwul laay agib moom nag bu ma koy xool ndafa rek laay gis karam bi ma ko gisee ma ko découvrir la comme ku bokk ak ndafa ndaay ak baay moom doomu ndafa ju mag gi sax ku rëy ku ronki dañoo xaw a niroo seetaat leen buñ motoon kooku ndel moo kii benn lañu war a doon wallaay agib kii mooy Kocc Barma am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen yee wallaay agib merci beaucoup Kocc dee ngi mi ngi gis ngeen ko noonu mu biisu jabaram ba uuf doomam ndeysaan ay Kocc yaa bon léegi xamul ne complexe la maanaam Kocc bi yéen ñi ko xamul maanaam daa topp yu neex yi ba fii ci suuf lii nii kàndam dëxi nit la maanaam boo ko gisee rek gis nga doomu ndafa bañ a tudd tur ñu may porte plainte comme moom léegi am na doolay nekk fa mu nekk di tëjaate ci réew mi wala nañ koy dàkkante la ndafa rek xanaa ndafa moom ku la yóbbu ci kanamu justice ba la koy ndafa lu tax nga ne moo Kocc dañoo doomam jeeg Kocc dañoo nuro wala moo Kocc dañoo ami tere xanaa loolu yoon du ñu tëj kenn justice bi ma gis alaay agim Koccu ay Kocc yaa bon Kocc yéen a ngi imaginer 5000 plaintes 5000 plaintes maanaam 5000 nit jóg nañ dem ba ca police ak gendarmerie ne leen kët Kocc yàq na sama àdduna détruire na ma et cetera happy birthday to you joyeux Noël man nag damaa bëggoon a j'attire attention ci autorités yi ak ñi nga xam ne ñoo yor dossier Kocc di justice ñii nga xam mooy police ak gendarmerie ñi doon def ci investigation enquête te ñu war a xam ne du Kocc mennum Kocc képp moo doon def di dindi di dugal ak génne di chantage ko jot ak yëf yi gën naa yaatu te fi ma ko teg du fenn furul dañ dem xool Kocc ab site la moom nag Kocc am na peut-être compétence parce que informatique la def ba mu amee 5 ans la ko ba am yóbbu États-Unis 5 ans am na compétence yor site administré ko def maintenance beeg yëpp di ko doxal loolu si cool am na mën naa amit moom mooy jot vidéo yi di def lii def yi waaye man dama cee gis ci vidéo yi xam naa du ñàkk am ñu ne kii nu def ba gis vidéo yi Kocc yi ñun ci internet lañuy liggéey ba ne Kocc ci dossier ba léegi dañoo nekk di ji ma xool dossier yi fuité vidéo yi nangam waaye def ci pour bëgg am rek lu ñu ci leer mu am lu ñu s'interpellé ndax kun xam vidéo xam na am na ci yoo xam ne ay nit dugg seen biir nekk di def seeni mbir filmé wu yooyu fuité Kocc jot ci waaye ca surtout Kocc ba am na ca vidéo yoo xam ne tournage la waaw am na ci vidéo yoo xam ne tournage la ay góor ak jigéen ñoo dajaloo d'accord ne dañuy def tourner vidéo pornographique lii baa ñàkku teggin ci mag ñi may déglu maanaam vidéo yoo xam dañuy jaxasoo def yu bon ñu tourner ko pare dugal ko Kocc dinañ ci gis ay vidéo yoo xam ne dañuy jox nit pancarte mu téye ko nii ñu bind ci yooyu ñuy seen site yi nu mu tudd moo xam Baby Porn wala seen porn xaw ma ñu am tur yu bëri yu mës a am ñu jox nit nii pancarte mu téye ko mu pare ñu tourner vidéo c'est-à-dire fi ma bëgg a waxee mooy benn en terme de tournage de vidéo une équipe moo koy def am na ñuy gérer film bi ñuy def équipe audiovisuelle ñu yor caméra bi di tourner micro et cetera xap ba détuy Noël mën a nekk 1 2 ba 3 personnes ñii nga xam ne si ñooy acteurs yi tamit waaw peut-être am na ñuy def casting bi et cetera xool fu gars yi nekk fu ñuy jëli les prostituées ak les gigolos ñoom seen fexe wa dajale leen convaincre leen pour tourner un film donc ci la ñu remarqué ci vidéo yi nga xam ne moo nekkoon ci Baby Porn wala chaîne porn wala tur yi mu tudd yépp moom site bi da nga ciy gis am na yoo xam ne tournage la
c'est pour cela ma wax que ni ñi nga xam ne ñooy def enquêtes yi na leen leer ne bokk man ñun boog li ñu njort mooy c'est pas une équipe restreinte d'une seule personne ou deux, peut-être gën na yaatu loolu te bu ñu poussé xuus dinañ démanteler un réseau boo xam ne si ni minimum ci ñun njort ñi xam audiovisuel ak ni muy demee tournage ak et cetera site internet ak tout ce qui est maintenance beeg flux bi nga xam ne noonu la vidéo yi doon diggee ci kii bi benn nit mënul gérer loolu depuis lors. kon nga la waay nan jàppale coach pro yi nga am ci ginnaaw coach 1 coach 2 coach 3 normalement nit coach doon defar na réseau wala boog formé na ay nit ba ñoom ñëpp ñu àndandoo bokk doon def ñaawteef yi kon bu ñu yem ci coach kepp nañ ko gësam bu jaree ñu jël ay koos ay batterie oto yii takk ci ay fil jàpp way yor yi teg ko ci bu ko defee mu wax moom ak ñan ñoo doon def waaye ñu masque courant may li may wax ba nekk mu di wax police Sénégal nañ torturé coach en tout cas daal na ngeen fexe ba mu wax na wax coach na wax ndax du jël àddunaam defar ko ba mu baax gis ngeen ko nii def ndelam bu weex tal liisal kikki moom ba mu liis ànd ak njabootam di dund waa xayti mu naa dund bu neex ba pare yàq ay doomu nit yàq ay viwu nit yàq ay doomu aadama ñii jóge ci xaru ñii jóge ci def ñii jóge ci avant seeni famille génnee leen ñii jóge ci kenn xamatul ban dund lañ am seen dund yàqu depuis loolu te man damaa xamul sax coach mi lan moo ko xiir ci lii akin ne mooy coach boo kin ne mooy coach présumé coach ci boppam ñàkkul ay famille wam ñàkkuñu yow sa baay am na te sa yaay sax fara yàlla moo ëppoon xaalis sa baay coach wax dëgg fa yàlla waru ngaa bañ a dugg ci basis yi maanaam yu bon yii coach xool ni nga mel yow même ni sa jàngi nga États-Unis nga jàngi ba ngay am 5 ans nga dem lu mu gàtt jàng nga xam nga am nga as tuut loo xam ñëwal wakkilu ci yàlla doylu déposer ci entreprise yi ñu jël la nga dàq fa sa wërsëg yaa sa njaboot wala nga créer sa entreprise bu bokkut ak lu bon lii nga créer lu ne mën nga koo créer am ko ci réew mi nga ne préfère def lu bon lii te 2018 ak léegi li nga fi liggéey du lenn lu 93 millions ba ci li ñu yaakaar 93 millions nga extorqué des nit peut-être boo créé woon entreprise bu baax buy def lu baax heure bi yaa ngi ci chiffre d'affaires ay milliards rek nangam ki nangam te doo détruire benn nit doo yàq benn nit doo am benn bi kenn ku lay xool rek naan kii yàq na sama àdduna wala tasaar na sama famille nga préparé def lii nga def indi say mbokk problème sa famille dootuñu xaj fenn yaa bon nafa rek nga may jox yàlla xam na ko yow de wóor yàlla gëm naa ne boo rëcc ci loxoy police ni ñenn ñi def ñii dem tëdd Maroc ñii Canada ñii fii noonu ngay mujj def da ngay jëg ji la de waaye yooyu moo mënatoo fay dox du jàkkaarloog nit ñi yow yaa bon